أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي يتولى الذين يخافونه في الشر والألم وأعد لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عنده وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أيها المسلمون اتقوا الله حق التقوى وراقبوه في السر والنجوى عباد الله لما كان الخوف من الله أجل مقامات الدين وأشرفها وأفضلها ومع أنواع العبادة التي يجب إخلاصها لله تبارك وتعالى دون غيره يقول الله تبارك وتعالى ولله يسجد ما في السماوات وما في الأرض من دابة والملائكة وهم لا يستكبرون يخافون ربهم من فوقهم ويفعلون ما يؤمرون وقال سبحانه الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا أيها المسلمون واعلموا أن الخوف على ثلاثة أقسام خوف السر وهو أن يخاف من غير الله من وثن أو تاغوت أو عظيم أو صاحب قبر أن يصيبه بما يكره أو يغضب عليه فيسلبه نعمته يقول الله تبارك وتعالى ويخوفونك بالذين من دونه ثانيا أن يترك ما يجب عليه من جب وأمر بمعروف ونهي عن منكر لغير عذر خوفا من بعض الناس فهذا حرام وهو سبب نزول قول الله تبارك وتعالى الذين قال لهم الناس إن الناس قد جرؤوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل ثالثا الخوف الطبيعي وهو الخوف من عدو أو صدع فهذا لا يذم يقول الله تبارك وتعالى حاكيا عن موسى عليه السلام فخرج منها خائفا يترقب وأما إن كان الخوف وحميا كالخوف الذي ليس له سبب فهو مذموم يدخل صاحبه في وصف الجبناء وقد تعوذ رسول الله صلى الله عليه وسلم من الجب فقال اللهم إني أعوذ بك من الحب والحزن ومن العجز والكسل ومن الجبن والبخل ومن دلء الدين وغلبة الرجال رواه الترمذي بك جلتي بل يكد لي سنوك شانتك برم سبحانه وتعالى يوغي سنت برم ديغا خمني موي فيتي نيكو رغل كي lu neub ak lu feey borom bi wajal ñooña ay aljanna yo xamne lepp ga ca lu ñuy soxla rek lolu bu def ko tiyaba bo xamne jaglel nako ñakoy ragal kon yalla ñu borom bi baxé ñu ragal ko ñuy feddi suñu ngëm ci borom bi subhanahu wa ta'ala nga xamne mom dong bo yeyo ñu jaamu ko nguuram gi xaru ci kenn coobarem la ci wéré ñi fétti lu wat suñu cant ak suñu wombatu ak gëm né mo borom bi subhanahu wa ta'ala mo tan yëneent bi sallallahu alayhi wa sallam muy ab jaamam
mu def ko ndawam bu koy jot lil mu ne kepp ko xamne gëm nako day bëgg ko roy ko mu ne koku day mu ngi ci njub mom yonent bobu mu ne kepp ko xamne day duggul aljanna mo bañ ndax te kepp ko ma bëgg top ma defluma tabbi aljanna waye ku wute man nak ya baña tabbi kon yalla ñu borom bi subhanahu wa ta'ala jubal te gindi ñu mbokk julit ñu ngi denk suñu bokk di leen denk nañu ragal yalla kemo kattan ni borom bi bëgge lañu tay dimbalé nak moy nañu fuklu borom bi fo tollu rek xamal la ngay jëf borom bi gis nako la ngay wax borom bi degg nako lolu moy fuklu borom bi subhanahu wa ta'ala ci bo nekké yow kenn wala bo nekké mbolo wala boy dey ak ko mëna deyal rek borom bi subhanahu wa ta'ala mune xamna ko gisna ko yegna ko degg na lañ fa wax ak lañ fa jëf kon mbokk julit yi war nañu yegne ragal borom bi subhanahu wa ta'ala da bokk ci jaamu yalla yi gëna mag da bokk ci ponk diine yi gëna makale gën ca tedd gën ca baax nek lo xamne benn mbir buy dajale mboole seen jaamu yalla yi mooy alxawf minallah mooy ragal borom bi subhanahu wa ta'ala ndaxte loolu day wone ne béppub jaamu yalla rek dañ koo war a sellalal borom bi subhanahu wa ta'ala rawatina jaamu yalla bu sew boobu nga xam ne ñu bari sàggalee nañ ko mooy alxawf minallah mooy ragal borom bi subhanahu wa ta'ala ndax nañuy ragalee borom bi fuklu ko mbaa duñ ko defal leneen kon foofu la shirk bi di duggee bu dee nag borom bi subhanahu wa ta'ala moom dong ngay ragal boo xam ne borom bi dong nag ngay ragalee woon a kon loolu day nekk tariqun ilal iman waaye day nekk sababun lil falaax day nekk yoon bu jëm ci ngëm yàlla waaye doon sabab boo xam ne day tax texe moo tax borom bi subhanahu wa ta'ala di seddi li loola mu ne man borom bi de man daal lépp may sujuudal bi maanaa al ibada li sababi l xawf ñépp rek ñooy toroxlu sama kanam ngir daldi ma ragal mooy lépp lu nekk ci asamaan ak lépp lu nekk ci suuf lépp loo xam ne day dox nga xam ne daa amul róor borom bi subhanahu wa ta'ala mu ne day toroxlu ci sama kanam te def ma ragal mu ne rawatina malaaka yooyu nga xam ne borom bi dalee naa kàttanal ci xam-xam ci kàttan ci doole ci gaaw mu ne ñoom nag laa yastakbiru mu ne ñoom duñu rëy-rëylu ëpp ci kanamu borom bi subhanahu wa ta'ala waaye dañuy nërmalu di ko ragal di ko jaamu di ko ñaan di ko muslu moo tax mu ne ñoom de dañuy ragal seen borom bi leen tiim mu ne te dañuy def lépp luñ leen digal kon neke ragal borom bi subhanahu wa ta'ala la koy firi di ko leeral mooy fi'lul ma'mur wa tarkul manhii mooy def loo xam ne ndigal la borom bi bu nee defal nga def parce que danga koo ragal ndaxte borom kàttan la borom coobare la borom man-man la te fa'aalun lima yurid lu ko neex mu dal di def kon bu la nee defal yëg-yëg boobu mooy tax doo xaar dangay def bu la nee bàyyil yëg-yëg boobu moo tax da nga koy sori doo ko jege ndaxte mooy ki nga xam ne bu jàppee kenn du ne déedéet mooy ki nga xam ne su namandee kenn du jéem a def lenn moom day def lu ko soob xaaru ci kenn fa'aalun lima yurid moom lu ko neex rek loolu lay dal di wéyale kooku nit ki de ko war a ragal foo koy borom bi subhanahu wa ta'ala moom nag nañu koy ragalee mooy safaane nañuy ragalee leneen lu dul moom ndaxte loo mun a ragal te du borom bi na nga koy ragalee mooy daw ko sori ko ngir mucc ci moom waaye borom bi subhanahu wa ta'ala nañ koy ragalee mooy daw jege ko ngir mucc ci mbugalam kon loolu la jaamu borom bi subhanahu wa ta'ala ak ragal ko wuuteeg yeneen yi ndaxte loo fi ragal rek dangay daw pour sori ko foo ko seen daw ndaxte ñemewuloo ko amma borom bi subhanahu wa ta'ala ndaxte munoo koo raw
إنا ظننا أن لن نعجز الله في الأرض هربا أن لن نعجز الله هربا كن منون رأي يلا رشي يلا جرم دمائي دو كن نجلوي رس غمكو جيجيكو دفم ديگلم باي ترين كن يلا نيكو برم سبحانه وتعالى باخي مني ملاكي دنيوم لول نجوي دل دي رس لول نك موي جفوك مجح برم سبحانه وتعالى مني نيما غم dima jottelil samay kaddu hadha huwa fadlu ad-da'wati ila Allah subhanahu wa ta'ala li yuhassina nafsuhu wa man ma'a lolou moy ngeneelu wote jeme ci borom bi subhanahu wa ta'ala ngir nga ñak sa bop ak ñangay andal ndax boy wote jeme ci borom bi rek lolou ñak la ndax te nak xana do degne dara bañ ko def bop xana do téré dara diko def bop kon motax borom bi ne ñi nga xamne dañ may jotulin samay kaddu te dañ may ragal duñu ragal kenn nak kudul man hada al khawf wa khawf al ibada ragal bobu moy ragalu jaamu yalla mune ragal bobu ñom duñ ko def kenn nak kudul man waye man nak doyna le kafa billahi hasiba kon nit ki nay ragal borom bi subhanahu wa ta'ala ci ragal bo xamne moy ragal bu matale ci lo def gis nako lo wax deg nako kon ci anam gogu ragal gogu nga xamne moy ragalu bir xol bilay ñot di dana jëm ci borom bi dina jëñ nga sori lepp lo xamne du borom bi subhanahu wa ta'ala ci jaamu ko ma yaakar ko ma ñaan ko loolu yépp ragal borom bi subhanahu wa ta'ala dina tax lepp lu borom bi mom rek dang ko koy momale ndaxte borom be ko mom ndaxte da ngay ragal am jafé jafé boko momale keneen ko dul borom bi subhanahu wa ta'ala mbok julit yi nañu bok yek nak buñu né ragal rek mun nañ ko xaj ci ñetti xaj buñu né ragal rek kon xaj bu ñëk bi moy ragal bo xamné ragal lu neubu da ragal bo xamne ragal bu neub du ragal jakar lok li nga ragal dede way ragal bo xamne boy nek ci bir xol bobu borom bi subhanahu wa ta'ala rek lañ ko wara defal bobu nak su ragale keneen ku dul yalla mo xam ab xereem la mo xam ab jabar kat la mo xam ben way bu fetter lu la mo xam ben bammel la manamu ragal bo xamne ki dal buma moytu wul rek dina ma def lu bon ki dal buma moytuul rek dina ma xali sama wërseuk ki dal buma moytuul rek dina dal def ma am ak fitna ak musiba fekk sax jégué woko amana wajjo ji sax deena mune ragal bobu nak moy ragalu bokalé ndax da ngay ragal wajibu méré rek mu yak sama dundu wajibu méré rek mu dagg sama xiwon manhu kan moy ki borom subhanahu wa ta'ala jox tafarrufat bobu kan kon lolou dañu bëgg nga jox ko borom bi nga né borom bi buma méré yak sama dundu borom bi buma méré dang sama wërseul borom bi buma méré sébar loma mba rir loma koku hada lillah kon ragal bobu borom bi dong nak lañ ko wara jaglel motax borom bi subhanahu wa ta'ala leralal ñuko mu né bo moytu wul nak ñeneen ñi duggal la ci ragal bobu way khawifunaka bil ladina min duni parce que dañ lay xuppé ñi dul yalla pour nga ragal leen mu ne bu ragal de nang ma ragal man borom bi subhanahu wa ta'ala dong lu ma nam rek kay am keneen man sa nam mu am fekk anduma ca kon lolu nit ki bu ko xamé sa bu wërse sa jamm sa wër koku ci loxo borom bi la ne deen ko ko kenn iman bu deugur bobu la doomu adama wara am bes boko jire nak ci borom bi subhanahu wa ta'ala jox ko keneen nak koku moy tariqul halak xamal ne jaar nga yoonu alkade parce que sonu nga ci aduna perte nga allah lima ga sonu nga ci aduna parce que doya di nga li nga xamne moy nité genné nga ko ci ta bop parce que doto nité ndax te nga ragal nit wala da nga ragal leneen lu dul lolu da yaakar ni manal na la dara te manalu la dara ñaarel bi ci xaju ragal yi moy ragal de bayilu da war
am lu la war, xam nga ne lii daal mu war la, waaye nga ne eh ñu dem ba ko. Lu tax nga ragal ko, ma sam ba wala ma dem ba, lii kay ci mu lii de xam naa ne mooy dëgg, waaye ñu ko. Ba dootoo digle yekk, dootoo tere safaan ba, dootoo sonn ngir yàlla, parce que ragal nga ko. Parce que ragal nga ne lii bu ma ko defee, lii bu ma ko solee, lii bu ma ko waxee, man day xam naa ne lii mooy diine, lii mooy dëgg, waaye ñëwuma ko. Kam mine naas yaquluna dhalik. Ñaata ci doomu aadama yoo xam ne ñu ngi def loolu. Waaw xanaa yëgu ñu ne allahu ahaqu bil xawf. Xanaa yëgu ñu ne yàlla moo gën a yeeyoo ñu ragal ko. Ndaxte li ngay ragal yow yàlla ko sàkk. Kon na xanaa ki ko sàkk moo ko ëpp doole, ki ko sàkk moo ko ëpp xam-xam, ki ko sàkk moo ko ëpp kàttan ak man-man ak sañ-sañ. Kon ragalal yàlla ba ko fii. Kon ragal yàlla boobu képp koo xam ne rek am na ko texe na, waaye boo ko joxee keneen ku dul yàlla nag loolu day jafe-jafe la. Kon loolu day xaraam. Moo doonoon sabab borom bi subhanahu wa taala wàccee aaya bi. Borom bi ne gaa yi day taxaw na dem ci sahabatul kiram ne leen moytu leen. Musiku nañu daje nañu jël nañu ay ngaannaay def nañu lu ne moytu leen ci li ngeen di wax, ci li ngeen di def, ci ki ngeen di topp, moytu leen. Ñooñu waajal nañ leen de faxsawu. Mais gannaaw ñële borom bi subhanahu wa taala ci jaarale ko ci yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen yar fazaadahum imaana. Allahu akbar. Faxsawuhum fazaadahum imaana. Ragal leen loolu yokk leen ñoom ñu gën a ragal yàlla, gën a ñeme noon bi. Ñu gën a ragal yàlla, gën a ñeme noon bi. Mu ne ndaxte ñoom dañu waxoon ne li ngeen ñuy xuppee ñun ragaluñu ko. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ñun yàlla doy nañu. Te kooku koo wakker lu ci moom doo am jafe-jafe, doo jaaxle, doo réer, doo torox. Ñu ne kon kooku doy nañu. Kon yàlla ñu kooku doy. Ñetteel bi mooy xawfu tabii, mooy ragal boo xam ne moom kooku dina ñëw ci ku ne. Ragal boobu aayut bu yemee fa nga xam ne fa la war a yem. Maanaam li muy ragal ab noonu la wala benn rab buy fàdde lu mel ni jaana si lu mel ni anam yooyu loolu ragal bu ko gisee dal loolu laa baasa bii loolu dara nekku ci sax loolu xawfun tabii. Loolu moo tax diine du yedd ki mel noonu te du ko xas ndaxte borom bi subhanahu wa taala netti dinañu ko ci Moussa alayhi salaam. Mu ne bañu ko waajalee bëgg koo faat, bëgg koo mbugal, mu génn Misra fa xaraja. Borom bi naka la génne xaaifan yataraqab, daa génn ragal di nëbbatu, di laqatu, di xool ndax ñu ngi ñëw wala ñëwi. Kon ragal na, ragal nekk na ci biir xolam. Kon ragal boobu tabii la, kooku dina dab doomu aadama bu ne. Waxuñu boobu, boobu moom ragal la rek boo xam ne ragalu naturel. Waaye nag am na fu mu lay jëmee nag diine ŋàññi ko. Bu fekkee ne li ngay ragal amul sabab, yàq yaa jóg rek ragal ko. Ku dee suñ koy ragal, ku dee koo xam ne yaa moom a dundoon ba mu dee nga bugg a def dara nga ne ñemewuma ko, kon kay amul benn sabab. Koo xam ne yaa moom ñaata kilomètre moo fa ne nga ne ragal naa bu ma waxee wala bu ma defee, wala koo xam ne li tax nga ragal ko nga ne day dëgg sa wërsëg, daa xam fu sa wërsëg fu muy yëg. Kon ragal boobu amul sabab. Boobu nag moom képp ku ko def ci biir xolam day am beneen melo bu diine di tuddee al jublu, mooy ku mbuqat. Loolu islam mu ne déedéet jullit du mel noonu, parce que loolu bokk na ci ñàkkaa wóolu borom bi subhanahu wa taala. Looloo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fu mu doon toll de doon ñaan borom bi subhanahu wa taala naan nag ma musal ma nekk ku ragal, defu ma nekk jàmbaar. Xam nga al iman la budd an takuna sujaan illa haha kayf li annaka tuxaalifu l aadat wa tuxaalifu l xuzabalat w al xurafat w al uzama w al ruasa la budd an takuna sujaan. Kon iman njàmbaarte moo koy doxal, ndaxte yow da ngaa ñëw fii pour woroog aada, pour woroog seddo, pour woroog ñu fétterlu ñi, pour woroog bidaakat ñi. Loolu boo amul njàmbaar doo ko ñeme. Boo amul njàmbaar, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam njàmbaar moo taxoon mu ñemee taxaw mu ne la ilaha illa allah
bes ndiki tay lolu dom nga moy tax nga jeme ko taxane la ilaha illa allah la nafi'a wala dar illa allah koku du ko nek moko jeme de yalla rek mo fi nek kenn mudul jeriñ kenn mudul or kudul allah koku bo amul jambarte do ko jeme hatta hunaka sahara hunaka udama هناك الذين يدعون حتى أنوهية أن أرزاق الناس بأيديهم أن إبادة الناس هم الذين يرفعونها إلى العرش إذا لابد أن تخافهم لابد أن تتودد إليهم فكذا أمتي السوسيتي نيوخمنا دائما دنيو يكتي سين بط نان ورسق نيجي سين لغو لا يجار نان جامو يالا سين لغو لا يجار نيو يكتي الكنيو كلين صوت نيو باي كلين صوت ah lolu bo amul jambarte won len ni du ngeen dara lolu boko amul do nek lolu de kon jambarte gogu mo ñuy won saharatu fir'auna lamma amanu billah tahawwalu min al-jubni ila sajaa lolu nan lañuy won moy jambarkatu fir'auna nga xamne lu fir'auna wax rek ñu ngi lox be ba ñuy sandi dañu wone bi izzati fir'aun ki magga yu fir'auna ñu ngi ragal fir'auna bay lox waye ba borom bi subhanahu wa ta'ala dugale iman ci seen bir xol ñu gis kentanu borom bi ci Musa alayhi salam ñu dal di gëm ñu la gëm nañu Firaw na ne aha de ngeen di gëm te du ngeen ma taggu man ñu ne ko duñ la taggu de faqdi ma anta qadim innama taqdi hadhihi hayat ad-dunya mu ne defal lu la neex te legi la tanni ay mbiram mu ne bi izzati Firaw na ndax te kana kafiran kana mushrikan lolou motax mu nek ku ragal waye ba iman dugere mu nek jambar mu ne firawna mu ne waw mu ne lula neex defal do dara aduna bi rek lay def ñun buñu de ñun aduna taxul ñu jog allah sira tax ñu jog xolal jambar te giwu am ci ben place idan li takuna mu'minan la budda an takuna suja'an ñu nga am iman fu dañene nak loy ragal limaza takhafu min ash-shaytan لماذا تخاف من السحرة؟ لماذا تخاف من المبتدئة والخرافات والخزعبلات؟ هذا ليس شيئا الله أقوى منه. وطن غير غن جبر كدي. غير غن سيطان. غير غن بدا كدي. لو تيرا غن. يون يالا لنو بدولي. دنكن سبب يالا. مكتن الله تي كتن بي. وطن غير تبي صلى الله عليه وسلم دي دون يان من يوم برم بي. ما دي مسلو تي يو أكتيس. Mangi muslu ci yow jaxlé mangi muslu ci yow teure mangi muslu ci yow tayal mangi muslu ci yow ragal mangi muslu ci yow nay mangi muslu ci yow bor mangi muslu ci yow buma keneen not hakata même tabé ku ragal manuko même tabé la bu dal ka ko su jaa parce que ku ragal ñak mu dul joxé mu dul dimbalé kon ragal ci dugul yalla boko sété limuy yakal doomu adama kenn xamul lu mu tollu doomu na jaamu yalla sa xel du muna dal do muna tabé do dimbalé nit yi do ñëmé wax dëgg do woné li nga gëm do léral li nga bëgg do léral sa position innama huwa zailun yattabi'un nas yow gën nga rek top nit yi idha qalu yamnatan taqulu yamnatan wa idha qalu yatratan taqulu yatratan لأنه سلب إنسانيته لأنه يخاف من غير الله فكجننا أن نتم رجلنا كدوني الله كن نسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا بخوفه عباد الله استغفر الله تبارك وتعالى وصلوا على حبيبه محمد صلى الله عليه وسلم الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم أيها المسلمون أثنى الله تبارك وتعالى على عماري المساجد الذين اتصفوا بصفات إدة منها الخوف من الله يقول الله تبارك وتعالى إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخص إلا الله فأتى أولئك أن يكونوا من المهتدين عباد الله الخوف من الله يجلب الإيمان والردى يقول الله تبارك وتعالى ولمن خاف مقام ربه جنتان مكجلتي لأنه من يفد لواتي سنجر
ak suñu ko wamatu ak suñu yaakar ak wakker ci borom bi subhanahu wa ta'ala di julli ci yenen bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne mbok julliti borom bi subhanahu wa ta'ala day tagna ñaga xamne dañuy ragal borom bi subhanahu wa ta'ala tagna len mo ñooñu di ragal borom bi subhanahu wa ta'ala nak mu ne ñooñu ñoy yitté wo neegu yalla yi duñ ci xaar ken ñoy yitté wo neegu yalla yi mu ne yitté wo boobu ñu koy yitté wo dañoo am ay melo yu baax motax ñu koy yitté wo bokk na ci melo yu baax yoyu ragal yalla ya yalla wala nga baña wuyu ci ah kon bo ne ragal nga koy deggu lool hayya ala sala hayya ala sala tamdi bi hajatika ka annaka lam tasma shay'an wa tadda'i bil iman ali raji nafsak borom bi subhanahu wa ta'ala wala waqtu bam la soxla mune la mala tak mala mom mala war lu nak kay kay wuyuma mel di deggo dara nga dem ci tayon wey ci tay yitte nek ci ta soxla nek ci tam liggey te nan nga ne ragal nga yalla nga ne gem nga yalla ah war nga fetal sa bop bo ragale yalla du lol boko ragalon bu la wowe rek nga wut ci kon ci melo yoyu melo ragal yalla be ci dal di bok borom bi ne ñamuna dundal jakka ñamuna dundal jakka xam nga nak jakka luñ koy dundale al ilm wal ibada al ilm wal ibada luy dundal jakka moy xam xam ak jaamu yalla loolu luy dundal jakka kon mu ne ñaay taxawé loola ñoy ñoy ñan mu ne benn fop ñu gëm yalla bëss pench bo gëmul yalla gëmoo bëss pench du sotti ndax te ñi gëmuloon yalla gëmuñ bëss pench te ñuy wote wona gën nañu moy ay nafaq borom bi subhanahu wa ta'ala mu ne wa iza qamu ila ssalati qamu kusala yura'una an-nas wa la yadhkuruna allaha illa qalila mu ne nafaq yo bu ñu nodde ñu jog jëm ci jakka ja da nga gis mu tayale da nga gis ku tayal lay nga xol doomu adama buy julli mu wor la ne ni muy julle mom joxu ko benn yitte yoonam neeku ci yoonam neeku ci lay nga gis mu yëkëti benn tank bi lay nga gis muy geeso leg leg muy wokkatu leg leg muy def lu kenn xamul li ci gëna yéme sax leg leg ñi ci kabbar di julli te ku sopp ci wurdu nga dégg per yi naan toj toj ya tuwa hada fi sala aw fi ay shay hada fi sala as-salatu la yatadina subha julli kay la jul kurus mo kon koku lu ngay def ya tuwa bo sote taxawin ba jekul ruku ba du bax sujud ba kenn waxale ñuko kon koku هذا ليس بسلام لماذا؟ لأن ليس عنده خوف من الله لو كان هناك خوف من الله لأدرك أنه أمام الله تبارك وتعالى لاستوى واعتدل وخاف من الله سبحانه وتعالى كوكو بكو ورون مما نجاكا لك برون دي شي مغايم شي خمخمم شي كاتنم نكون دينا يمو نكون دينا تخو نكون دينا تي dina tok lu ci kanam borom bi subhanahu wa ta'ala lepp lu julli bi lajul du ko def abadan raqibun nas inda salah ku mu sok rek na xol nit ñi bu ñuy julli de nga xam ñi julli yittel ak ni julli yittel motax mu melokam yoyu fokk rek boy dundal jakka da nga gëm yalla da nga gëm bes penc da nga yitti wu julli innama ya'muru masajid allah من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة فما تخوى الجلي بقنا كي تخوى الجلي نت مين غا خم لن موي جلي فما خم جلي لن موي جلي لن لا جلي لاج فو تخوى غا خم نورا تخوى لا فورا وخ بو سجي كذلك بو سجي كذلك بو توغي كذلك نقص يريد صلى الله عليه وسلم جنجلنا لك وإذا لا يجيز بأنه واي بو خم كم مرات يصلي أو كم صلوات ولكن إلا الآن صلاته باطلة النبي صلى الله عليه وسلم رأى مرأة أو إنسانا صلى وأمره بالإعادة لأنك لم تصلي النبي صلى الله عليه وسلم قلنا بأنه واي جلي بباري مويكو جلي كو بموي نتيون كوكو لنغا باينا فوق باينا فوق باينا الاعتدال الاعتدال في الركوع والاعتدال في السجود ودان ديكو جانغال لمو باينا نيوتو ديكو hadithul musi'u salata ki nga xamne yakona
yakon na julleen kon julli setul mat setul gone setul jigeen setul goor julli li mu set moy al ilm wal khawf min allah fokk nga xamne ni la nga ragal borom subhanahu wa ta'ala parce que xam xamuk ma dem ba boone allahu akbar tago nga mom legi li nga xam ngay jefi budé xamona kon la budda min al ihtimam bi al masjid kon mune jakka lolu nak mo lay jappale nga joxe azaka kon buñu delu salaté ci mawdu bi ku ragal du joxe azaka abatan fokk nga ñëwé nga liggéey sonu ñak def lu né ak bi jeex nga calculer gënné chiffre gis 10 millions bo wara gënné rek jox ko benn way bo xamné sékku né dara ah non na bu dal ta ko do sujaan wa khaifan min allah fokk nga ragal borom bi subhanahu wa ta'ala né buma ko deful kat dina mo mbugal mais fo nga ñëmé li alal la mu ta ko joxé kon na budda motax mu ne wa ata zakka fokk itam mu joxé zakka ah bu ñëw nak fa muy téré wala mu yakhsha illa allah té do ragal luddul yalla bo ragalé né yow luddul yalla rek do mëna jaamu yalla dédé parce que lénen luddul yalla dafa bari kon mu ne fokk rek nga ragal yalla rek mu ne ñi mel ni ñoy ñi juk mu ne ñi nga di waaw mu ne ñoo juk kon mbokk julit yi ragal borom bi subhanahu wa ta'ala de lay indi ngëm ak ngirim bu bàyyi ko ci borom bi subhanahu wa ta'ala boo ko ragalee rek mu jubal la gërëm la kon yàlla ñu borom bi baaxee ñu ragal ko moo tax borom bi ne képp ku ma ragal daal ah dencal naa ko aljanna képp ku ragal mu ne dencal na ko aljanna waliman xaafa maqaama rabbihi jannatan moom boo ragale rek mu ne waaw ndaxte ragal boobu moo lay tere def lu moon moo lay tere fen moo lay tere wor moo lay tere tappale moo lay tere caay parce que limaada axaafu min allah alladi la yaxfa anhu chey parce que dama ragal yàlla ki nga xam ne dara réeru ko waaye kooku nag boo ko ñemee mais danga fet danga wor danga tappale danga sàcc parce que gëmoo ko kon noo koy ragale kon ñuy ñaan ci borom bi subhanahu wa ta'ala yàlla ñu jubal ci gindi ñu allahuma ina nasaluka al huda wa tuqa wal afafa wal ghina allahuma ina nasaluka al huda wa tuqa wal afafa wal ghina bi rahmatika ya arhamar rahimin rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab اللهم صل على نبينا محمد وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين قوموا إلى صلاتكم رحمكم الله إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين